yëgal la ko ba nga yëg ko loola mooy li ko war du leneen du jëmmi boppam ja sëñ Tuubaa waxu doon topp leen sama jëmm ji déedéet waxu leen topp gis nga yoon sëñ Tuubaa mos wax kenn waxuñ topp leen sama jëmm ji kaa li ñu topp dem ci yàlla waxoon muridu laahi la waxoon waxul muridu Bamba waxul muridu Tuubaa muridu laahi kaa li ñu ànd dem ci yàlla teg ci ne lu la waaye tegtal te du yàlla daw ko ba ma dalka ala xeeri laahi fa farra minhu ku la tegtalul yaa daw ko ku la teg yàlla àndal ak moom kon lii la sëñ bi woote woon kon da ngaa jàpp ne la sëñ bi maanaam kon da ngaa jàpp ne fii suñu jamono jii nu toll noonu comme ñi ma ni fas faral di tooñ njuufeen yi sëriñ yi sant Juuf yëpp boo defu ndànk ñoom kon ca weneen ñal wala ne waaw duñ leen wax ci ñel wala dama leen a yàpp waaw waaye nag ku aw yoon wi xam nga ku aw yoon xam nga ñun duñu mën a àtte sëriñ bi ne awul yoon waaye bu ñu wanee ni sëriñ war a mel rek ak li sëriñ war a xam ne rek subaa kuñ ko gis ci moom ñu xam ne waa jàngoog kuñ ko gisul ci moom nag ñoo xam ne ak saa des na ko doon wala nga ne du ko sax sëriñ du daal loolu tegtal sa borom rek waaw du leneen moo tax ma wax ne Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa bu ma déggee sa wax Cheikh Ahmadou Bamba daa bopp mbooloo mépp ñu ànd ak ñoom jëm ca yàlla waay waaw tegu ca yoon wa tegu ca yoon wa sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saa ku ko fay fekk ko fa ku ko fay bàyyi ko fa saa rek ku ànd ak lislaam moo tax may wax sur ne sëñ Tuubaa ñun murit tey koo ci ne sëñ Tuubaa moo doon yonent bi rek nga ne est-ce que loolu de lu wér la dëgg la ko wax waaw kon nag nangu nañ ne moo doon yonent bi kon léegi naka nañu waxee ne kii murit la kii du murit te gi nga naan du murit muy jullit ñëpp ay murit lañ waaw ak taalibe ah comme moo doon yonent bi kon lislaam la doon kon kuy xam ne ab jullit nga rek yaa ngi ci mboolam waaw loolu am na loolu d'accord nañ ci kon nag loolu rek war kon nag murit ak tijaan lan amut kon jullit bi rek a moom lislaam rek a am lii mooy li am su ko defee nag kenn ku ne xëy na fi nga aw da nga am ñi nga ànd am tur wa leen wooxee waaye la am solo ñëpp mooy ay jullit lañu ci yàlla la ñu jëm ku àgg ci yàlla nag joxante loxo mboolem ñu àgg ci yàlla ñëpp foofu parti amatu fa parti bi mooy ci ñi xàggoogut ak ñi xamut ñoo am ni ca parti yi waaye ñi xam moom parti jeex na ci ñoom xamuñ murit ak tijaan ak xaadir xamuñ leen de tey ba ñuy dund kuñ fa fekk xam ne kooku moom xakk saa mel na ni yàlla bëgg foofu ba parti amatu tarixa amatu fa tarixa yoon la ku àgg ci dëkk ba wàcc yoon wa ñi àgg ci yàlla ñëpp xamante nañu ñi aw ci yoon yi nag kenn ku ne jàpp nga ne yoon nga aw moo gën sa morom loolaa tax uute bi am moo tax may faral di wax toujours ne tey ci jamono ñu ngi wax naan nañ def dialogue islamique chrétien lu siw la loolu de baax na naam waaye maa ngi wax ne ba dina sosoo ba léegi chrétien yi fi ak jullit ji fi noonu jàmm lañ mos a seq te jàmm jooju ba bis yàlla tey bi mu ngi dox dara wàññeeku ca kon lu ciy dialogue am nañ dundee ni ñu ngi seen diina am nañ ci jàmm ñu suñu diina am nañ ci jàmm ñu ngi maslaa suñu leen lu ci desati comme jàmm ngi fi am daal ku ne jàpp la nga jàpp doy na la ca des kay li ñu war def dialogue kay mooy ñun jullit yi parti yi ñu def ñun te kenn ku ne jàpp nga ne li nga nekk moo gën la sa morom ne ñoo waroon dajee waxtaan ñun jullit yi ñun jullit yi xeeti parti yi ci nekk jullit bari na lool xanaa léegi sax ci maslaa tuuti waaye am nay jamono sax yoo xam ne mënuñoo jaar taxal ndax loolu dëgg la kenn ku ne jàpp nga ne les yoon moo gën si yoon morom murid beeg tijaan beeg xaadir beeg layeen beeg Abdurahmaan beeg keneen ak keneen kenn ku ne jàpp nga ne mooy sunna waaw ñun ñooñu nag ñoo waroon a dajee nag ñu seet lii yoon ñu waxtaanee ko parce que l'islam benn islam rek am li yàlla gërëm moom leen rek la li yàlla araam it kazalika loolu ñun ñëpp a ci yem te waruñu ute ci ni ñu ko defee ndax julli gi foo mën a dem ci kër yi may wax ñoo bokk nu ñoo jullee koor gi ñoo bokk nu ñu waree lépp lu lislaam rëdd ñoo bokk nu ñu koy defee waaw kon lan moo ñu war a tàqale nag ba kenn ku ne nga fokk ne yow yaa gën sa morom lan la te sant yi nga xam ne tey moo fi nekk tey ba kenn ku ne am foo féete ci aw sant lislaam bokku da sant rek la te damay wax ne tarixa yëpp tey ba yàllay santaane jaamu yàlla tarixa benn amu coon tarixa yi tey tarixa bu ne mën nga wax ne mu ngi juddoo barab sàngam ci diw sàngam la sosoo jaamu yàlla kañ la ko yàlla santaane ndax boo tarixa yi am nañu kon lay jaamu yàlla ba ko yàlla waxee dara du soppeeku la yàlla noonu mooy jaamu yàlla ba bis yàlla tey loolu rek kay jaamu yàlla
su ko defee nag kon tarixa yi ñi ko son sos dimbali nit ñi fexe tàggat leen ci yàlla defar seen xol bañ mën a yëg yàlla nekk benn loolu lañ ci jublu woon waaye ñun nag tey dañuy dem ba nga xam ne loolu daf ñu tàqale ngir suñ ñàkk a xam nag parce que lu tax mooy nag ñëpp xamuñu comme ñëpp xamuñ nag ça kon dañ waroon a tànn tey gëstu tey settantal su boobaa dañ xam li nga xam ne moom la yoon wi laaj islam benn képp la du leen du ñaar alquran benn la baatub laa ilaha benn la xibla bi benn la kon xuute warta am xanaa ci ña xam waaye ña xam ñoom xuute wuñ wuute daal warta am alfar kon léegi waaw très bien ma mbokk yi ma fàttali ñu ngi fi dara Cheikh Moussa Touré nekk koo xam ne kii nag tey jii su ma ko doon féetale fenn dama naan ab murit la doonte jullit gi moom dégg ngeen ni mu ko waxee léegi ñun ñëpp ay taalibe lañu waaye dégg ngeen tamit ni mu waxee diggante sëriñ ak taalibe bi nu mu war a mën a demee nee na tamit ñoom maslakul huda bi nga xamee ne moom la ñu tudd mooy sóobu ci ak njub te tamit nee na ku muy àndal itam foofu la la yóbbu benn baat itam nee na mooy li nga xam ne moom la séq ak taalibe yi gannaaw ba mu leen tegee ci siraatal mustaqim mu di kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla rek kay yàlla keneen kum mën a doon koo doon la nga doon moom nga waaye doo yàlla waaw mu wax ne tamit ne ci biir waxam ne kenn du wax kenn tamit ne maa ngi lay dig àjjana ndax ñi mu toppoon ay woy juróom ak kilifaam kenn du leen poñe yomal xiyaam ndax danaa leen kaay leen ñu ànd ca yàlla waaye duñ leen wax ne leen kaay leen ñu dig leen àjjana nee nga tamit léegi ci sa biir waxtaan ne Serigne Touba moom boo ko bëggee xam mooy lislaam rek tey tamit mooy kennal yàlla di delluwaat ci baatu laa ilaha illallah léegi nag itam nga waxaat ci maarifatu billahi maanaam xam yàlla moom dafay laal tuuti ci wàllu tasawuf te loolu dafa laaj tarbiya damaa xamul nag ci himma lay doon wala nafsiya lay doon wala ci naka ngeen ko aywa yóbboo gaañi tarbiya bil himmati wal xaali bil himma wal xaal aywa ay ca boobu mooy yar nit ki ci himma ak xaal ci yar boo xam ne borom doo ko ne tëjul ci jàkka ji doo ko ne ital demal ci tool ya waaye gannaaw bu mu la joxee sa boppam te muy dëgg ci moom danga koy teg ci yoon wa te la ca jiitu mooy yoonu sikrullah yàlla ku ca bëgg a dem da nga jël aw turam la ca des nag waxtu wane na ngay jege sëriñ ba mu lay teg ci yoon di la waxtaanal di la won melokaan yi nga xam ne mooy delloo sa bakkan gannaaw ndax nit dafa am ñaari nafsu amaaratu bi soo yi ak nafsu la waama ñaari nafsu yooyu leen dañuy xëccoo ci doomu aadama bii saa su ne lu bon lay digal bii saa su ne mu ngi lay yedd bakkan yooyu nag lañuy yar ci nit ki fexe ba branché sam xel ci sa borom nga di ko xelaat yàlla lu bari ndax tudd yàlla day ànd ak xelaat yàlla bokk na ci li nga xam ne gàllankoor na nit mooy xel yi lañ jëfandikoo ci yàlla bu fekkoon xel yi dañ jëloon ci yàlla xelaat ko rek kon gis yàlla xam ko du jafe waaye xel yi dañ dem feneen ba tax boo demee Sëñ Tuubaa ngi lay wax ne wa man arada al qurba min mawlaahu wal yaqra'ul qur'ana la yansaahu waxtu boo bëggee jege yàlla jàngal alquran te bul ko bàyyi waaye mu tegaat ci ne wa man yurid rida rahmani wal yusbitan tadabbur alquran boo bëggee ngërëmal yàlla na nga settantal alquran nga xool nag ñaar yooyu leen jege yàlla ak xam ngërëmal yàlla xoolal ñaar ni mu sori ante bokkuñu de boo bëggee jege yàlla del jàng alquran soo bëggee ngërëmal yàlla settantal ko kon settantal mooy tax a xam alquran dañ koy settantal tadabbur tadabbur boobu nag mooy tax nag nga yëgee ci aaya bi loo xam ne ku ko deful doo ko yëg lu ñu taxañ ci biir waaw parce que alquran leer la su ko defee nag boo deful tadabbur nag amaana loolu da ngay jàng rek dem waaye la nga ci war a yëg nag doo ko yëg ndax boo seetee dëgg-dëgg alquran la nga koy jàngal law anzalna haza alqurana ala jabalin la raaytu xaashian mutasaddian min xasyatillah wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun kon lépp la misaal la lu xam ne doj yi gën a rëy buñ ko wàccoon mu nekk mokk nekk pënd ngir ragal yàlla yow nit na nga du ko jàng guddi ak bëccëg te mënut a def ci yow ragal yàlla est-ce que jàngal alquran yëg xam nga lii téere bi ak jàng ko bokkut man nga ko lii dem waaye nag xam nag leeru alquran bii dugg sa xol nag la muy def sa xol nag loola moom xakk saa leer gi da ko mën a waaye du jàngar fi nag moom su ko nag nit yàlla nag leer googu la ñuy fexe ba tabbal ko ci yow ci tegle ci yoon nag waaw yoon woowu nag xakk saa
mooy yoonu askar mooy yoonu sikrullahi na ko sëñ Tuubaa xee tunaalu bi taslimi wal mujahada laa bi munakaratin walu baada loolu rek la gannaaw joxee sa bopp jege sëriñ ba nangu ko déglu te bay ko sa bopp mu teg la ci yoon képp. waaw rek waaw. est-ce que li nga wax nii Cheikh Moussa Touré firiwul na ci weneen déggin jiite mbooloo wala nekkub sëriñ ci jamono ji danger mi ngi ci. waaw jiite mbooloo te nekk doo yàlla waaw dansé ci bu rëy danger ngi ci parce que am na ñoo xam ne dansé ñëpp ci bu xëy na rëy yow nii nga gisee. ndax damay wax toujours ne téeméeri ni topp la yow kenn yaakaar la seen xaaju addina yi mënoo koo faj bëgg leen fajal seen xaaju yowmal xiyaam war nga xam ne xen nga loo xattanut lay wax nga dëgg lu wér nga wax. téeméeri ni topp la seen xaaju addina yi mënoo koo faj seen xaaju yowmal xiyaam ba gën a jafe nga nangu leen koo gàddul àllaaxira sori waaye dana ñëw de kon daase bu rëy la ma koy fax toujours waxtu woo ñëwoon sëñ mi ne ko départ laa soxla ñaar yoon ñett yoon boo ñetteele wala nga ñeenteel du la jox dépasse naka nag bu la ko ñëpp te loola kat xaddina la yam xajj naa ko gën a jafe di comme man la ko gàddu lii nag xajj na yàlla nu mu la koy gàddulee ci loo ko defa rek ba xolam sedd wala loo ko yox ba xolam sedd rek mu ne gërëm naa la rek nga foog ne xam nga xajjan gërëm naa ndax tax na yàlla gërëm la yow loo defal yàlla damay wax ne jaajëf kese bu fekkoon ci liggéey kese jaajëfi sëriñ cawul ci xam-xam ci ndey ak bàyyi la gën jaajëf kese dara tewu ca foo ko dégg te ci ndey ak bàyyi rek foo ko dégg waroo ko faa dégg ci ndey ak bàyyi la gënee ci ñaari wayjur fa la gënee gannaaw du xam-xam du leneen jaajëf rek ngay wut ko ci sa ndey ak bàyyi doy na waaye nag bu fekkee nag da nga soxla xam ne nekkul ci ndey ak bàyyi nag fàkk saa su boobaa nag te muy yàlla nga bàyyi dem te wuti yàlla ndax kat yàlla gën de yàlla gën bàyyi wax toujours it nag way jur yi ñoom it nañ xam ne njaboot yàlla daf leen du ko dénk seen xàq dafa am fu mu yem waaye xàqu yàlla kenn bokku ca yaa jur doom ji de waaye yàlla ko moom kon bul ko gàllankoor ci jaamu yàlla bul ne lu ma neex ma teg ko bul ne fu ma neex lay jaar bul ne lu ma neex lay def déedéet war sa gam wa de yaa ko moom la neex jëlal dooleem ji de yaa ko moom la neex jëlal waaye xolam ba nag yàlla ko moom bàyyee ko yàlla xol ba mu bàyyee ko yàlla moom moo ko de waaw dañ la ko dénk rek nga nekk ci kon bu doom ji jëmee ci yàlla saa bul jéem a jaar diggante mu boromam mu ko ceet na nag tabaarakallahu xam naa imam léegi sax waxtu waa ni may signalé ni ñu ngi xaw a sore ci waxtu bi xam naa ne juróom-ñetti fan ci weer octobre ca Medina ci ngay amee see cant googu delluwaat lépp yàlla incha allah waaw nga duggaat ci rek ñu daal di tënk waaw incha allah moom ñu ngi ci woo ñëpp ndax comme ñi ñaa ngi dégg te ñuy dégg ñoo gën a bëri te dégg gis moo ko gën a wóor kon ñu ngi caa woo ñëpp ñu fekkee si waaw ndax damay faral wax toujours ne bul yem ci nettali ak dégg-dégg wóorut waaye fexeel dem fa mbir ma xewee ak ñam jógee nga déglu leen bu baax seetantal leen baax soo fa jógee am loo wax waaye dajeeg nag benn waay ci mbedd mi rek gis ko melokaanam rek nga ne Cheikh Moussa nii la mel ah yàlla yi nii lañ mel yàlla dañ am kilifa boo bëggee xam la ñuy dund ak nañ mel demal seen kilifa ya nga toog ñu waxtaan ak ñoom waaye bul xàtte woon nag ña ngay daje ci mbedd ma di ci àtte ñoom ndax loola kër goo mën a dem rek da nga ci mbedd moo xam ne boo ca xoolee kër ga rek doo bëgg kër ga am na murid yoo xam ne ku leen xool doo bëgg ci murid dara ndax nañ mel Sëñ Tuubaa gërëmu ko yàlla gërëmu ko yonent gërëmu ko am na julli yoo xam ne nañ mel ku leen xool doo bëgg jullit tarixa boo man da nga ci fekk ñu mel noonee kon nag bul xàtte woo ci ñooña demal fu xam ne fa la kilifa yi ne ak ña nga xam ne jege nañ leen te dégg sa digal nga xool leen bu baax settante leen baax soo fa jógee am loo wax moo tax kon cant yi ñuy def wane la rek li nga xam ne mooy yoon wi ak li nga xam ne Cheikh Moussa loolu la doon dund ak lim tàllal jaam ñi damay wax toujours ne suñu yéene mooy ñëpp xam kan mooy Cheikh Moussa ak lan moo ko tax a jóg Cheikh Moussa sëriñ la boo xam ne boppam taxu koo jóg askanam taxu koo jóg yóbbu jaam ci yàlla xam leen yàlla rek ko tax a jóg lu leneen te lii def noonu sama bakkan laa ci teg ku ma dégg woo ma may oyus la daa la wax loolu dindi ci alxuraan na xaddis lii la Cheikh Moussa waxoon nëbbuuma ci loolee nag ñun moom la ñu dundal yokkuñ ca wàññiwuñ ca waaw kon nag moo tax bis bu ñu woote rek
suñ sañoon ñëpp fekkuñu ta xamul tariixa yëpp lañ ci yemale ñëpp lañ woo waaw jullit yëpp lañ woo catholique sax ci lañ bokk ndax la ñuy waxtaane xel a koy dégg te xel kat ñaare muy wëlbati nit waaw léeg-léeg nga dugal ci xelum waaye dugal ci loo xam ne bu indoo moom fanaan ak moom dana mujj loola moo koy moom dootul moom boppam dana ko defloo ba defloo ko ak sa lu bëggutoon def wala lu xam ne ak sa xamu koon moo tax kon déglu dafa am solo ba na ko tuub dugg ci lislaam déglu moo la ko yóbbee ba na ko nekk ci yoon déglu moo la ko yóbbee moo tax déglu dafa am solo ak settantal waaw moo tax toujours dama xam ne julli fu ñu dajee rek war ñoo niilal jataay ba ay jullit dañoo dajee ci yàlla nañ waxtaan ci yàlla wane yàlla ba nga xam ne kenn ku ne boo fa jógee am loo mën a dollee ko ci yàlla waaye temps duñ ko sànk ci ngelaw te wooteel yàlla ak wooteel sa bopp bokkut woote yàlla lañ wooteel nag sax Moussa du moom du ñun ñoo ko moom waaye yàlla lañ wooteel yàlla lañ fay waxtaanee dama wax toujours ne bari na ko wooteel yàlla ba noppi wala nga wootee ci tur yàlla te buñ demee duñ fa fekk yàlla yow lañ fay fekk mbaa sa maam mbaa sa baay ci woote yi wooteel yàlla ba noppi jaami wit ci yàlla nga won leen leneen lu dul yàlla wax leen leneen lu dul yàlla taxu leen woon jot am na xol yoo xam ne yàlla rek ca mën dugg leneen mënu caa dugg loo ca bëgg a dugal te du yàlla du dugg jàmm bi gëm yàlla déglu yàlla ak yëg yàlla moo ko gën a neex ci xolam moo tax ma wax tuuti ne tawhid mooy bànneex ci xol alaa bi zikri laay tatma'innul quluub bu ñëpp dundoon tawhid rek jàmm am bu ñëpp dundoon tawhid jàmm rek jàmm am waaw d'accord jërëjëf Cheikh Moussa xam naa maa ngi lay sant di la gërëm waxtaan wi neex na lool ndax itam lii nga fi wax ni tënk ko ba juróom-ñetti fan ci weer octobre ci atum 2011 bi ca Médina ngeen seet itam waxtaan wi ni muy tëddee ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax dégg nañ itam li nga wax ci yoonu Serigne Touba muy lislaam rek di seet wecc wax nga tamit loo xam ne ni dafa jëm ci kennal sunu borom suub taalibe yi tamit ci jub gi muy seen taalib seen waxtaan masalakul huda googi nga xam ne mooy rek suub nit ñi ci njub gi nit ñi tamit yaa ngi leen di wattandikuloo ñi woote yàlla ba nit ñi ñëw nga won leen aw tur mbaa aw sant nee nga ay sant yi sant rek la waaye leen rek a fi am mooy yoonu yàlla wii diggu leen fi kenn yi tamit àjjana ndax foofu moom kenn mënul fa kenn dara wax nga léegi nag bis boobu kenn ku ne da nga am lu la doy sëkk wax nga ci waxtaan wu njëkk waa tam ne fa jaamu yàlla fardul ayn la kenn ku ne yaa koy defal sa bopp waaye ka ngay topp nag moom na la woon yàlla wax la yàlla yési des yëpp nag nu bàyyi ko te xam ne yëfi àddina rek la kon nag ñi ngi lay sant bu baax a baax ci ñëw gi nga ñëwoon ci télé bi mbokk yi yéen itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci waxtaan wi di leen jaajëfal bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا